13 djemal akhat djexital ba waccu ci borom le 13 décembre mudi seydina ndjay sang bi happy birthday to you yalla barké xam xam sutura teranga tawfiq ak tay sir deuk ak yaw ci barké sa serigne bu bax bi mudi mohammedul amin cheikh babalamine nias bay seydina sa soxna nena happy birthday to you.